family magi ñu ñëp seen tour ak sante man la MC Thiam jinio bu nga ñëw rek pour waxtana sopatay ak gambe sa ci rew mi yépp lu nga xamné ñëp gis nañ ko dem ba mu xew muy sun kéré ci family magi ñu ñëp seen tour ak sante man la MC Thiam jinio bu nga ñëw rek pour waxtana sopatay ak gambe sa ci rew mi yépp lu nga xamné ñëp gis nañ ko dem ba mu xew muy sun kilifa mu nekk kilifa rew mi muy Alhaji Conté bu nga xamné mu ngi support UDP so len baye hel akantam bi xaaliss mu xamné dañ ci nako ci bank bi ak contrat nga xamné amul nako yépp dañ ko bloquer ni frisco nguri adama baro biko ñepp xamné né mu ngi support UDP ñi def lolu pour bloquer nañ ko 6 months dem ak ñu ko mu cross capet dem NPP ñi fa xamné lolu neeku sagom gis na wa NPP ya nga celebrate di ko dal ci lolu but lolu dafa nekk a big losses la sin our democracy ñi fa xamné lan motax mu dem NPP because accountant bi freeze nañ ko contrat nga am nako tamit ni contrat gam yeb lolu motam mu sorenda muna ana nguur bi president bar dafa baye xelam bu baakha baax Alhaji Conté nekon na di support APRC 22 years because of nga am ay contrat but gis ne bu regime bi cieñe instantly dem na join di coalition from there mu join UDP di ana ñu di campaign wa tay bu yeb mu ngi ci APRC so nga am ben nit ku loyal ku la gom mo genn nga am ko xamé dang ko forcer pour mu ñew anda yow fek xol bi neko fa with all nga xamné nga sokom sa ennemi nga sore na sa ennemi lu dafa nek lu nga xamné dafa graw because ba tay ñoom am nañu la xolé lu dal lu ko dal dafa meti so bëggé sa account ñi dina la sa xaaliss ñu dëral la sa contrat gi ñu war NPP so ñëwé NPP jëwali ci binako mu nekk headlines ñu dëral la sa bagage yépp waawal so deful loolu sa business bi na daanu do am sa alel bu nga xamné loolu ya ko am wi du nako amé nako jaar la ci yoon fokk na né man suno man MC Thiam la duma sore ndax dina ma jaral ma prép ci jaar la ko sunu wa xeko ba gis ne digal amna bon ni ko nekatam ak lo de gisee bu ko presse bi ñu na ci koom kilifa yi dafa nekkal nga xamne ñom su kaw du ko def rek ñu ni ay ndaw su ron ñu dem ci wol na wa ñewal bu ka ci nguur bi so bëgg ci nguur li nga am li ak li mu na ne lu mu sorna def nunu sax den set la account mi frison ne ko nangu ni account mi legi dañ ko wara delo legi because legi ñu na bokk MPP li yeen yaaga li la ñu baro doon xex kon lu gaana wax yaay jëm yépp tey ñoom ñoo gëna duñu def mo gëna bon li la gaana wax ni yaay so neeku ci nguuro so neeku ci nguuram do am contrat do am business ni def la bloc and di same strategy lu tam baron ko yu santa bi bu nga xamé ni ñoy démocratie li dafa nekk ay nekk lu graw nga xamné lañu ko wara condem ni ku nekk consom def la may right ni ku nekk amna fula neex mo ko fa far parti bula neex mo ko support but business mind right now fum nek ni sax ragal ne sponsor opposition bi because ko defé ñu block len ko ñu doti am problème re rew dafa war am démocratie dafa war am opposition deugël anté li la gaaru xé li la gaaru wax ni yaay ji mo lu def ni ak ni pré ñu wolu té yépp tay di attaque yaay ji ak ci yaay ji kan mo ci gënal kon dem lu baro def ni ñu ci contane sax li is a big loss for our democracy lu nga am def nañ ko Alhaji Conté lu metti la lu nga xamé diga diga fil na pin bi ci pa bi way du ko wis ko lok wala xamna ni dina metti trop su mom bu ko san non nga dem soronda ci mom di nga lu sa integrity di nga lu sa respect parce que du la trite la wala trigué bu ko ni gis ne ki amul choice kon li ñu bako wara condem lu ñaaw la kene wota welcome li pare baron na baye xelam tam numu yaga na fi gene ci ba nga def ko non ko domi adama
nga jël ko tek ko ci njabo digi njabotami mu taxaw ne wa legi bayina pati bi ñu wala andal nga humlit ko kilifa fu ko ne mën na bok ak ku ne mën na ko support but how many of millions of dollars is ay dollars len jël ci account bi te tey ko digat ko ci lu benni wer nga fris account bi yeb alami contrat gi mu taminit ko biko sa support opposition lu nga amé lu nga don eh lu nga don against lu nga don attaque yaay jam lu yaay don def tay nga ngi def ko gëna wax lu lu tay life of the president lu jara baye xel la mr president jere jef